asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziare bu baax seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw Laylan mooy soññeeku ci liñ bokk te mënuñu koo séddoo te wolof day wax ne ku denc say mbir ci barab boo ko déggee yuuxu kenn waru ko faa njëkk te liggéeyub Cheikh Ibra bu nekk mbirum murit yëpp la kon ñun ñi nga xam ne ñoo leen nekkal fii ci waar yi fii ci Thiès muy kër maam Cheikh Ibra gi ay jàmbaar ngeen nag ndax su ma juumul diir bi fi ñëwee ba léegi li ngeen di jaarale ci man toll na ci 1,7 million yu teg kon ay jàmbaar ngeen te diir bu gàtt rek la waaye soññee bi nag mënut a ñàkk ndax fii ñu toog nii bu ngeen waxee dëgg rek xeer képp la ñuy xaar xeer liggéey bi nag li ma waxoon ne day dox doxinu borom ndax fii loo fi indi ba yaakaar ne lii war naa doy bu subaa mu jeex nag kon mbokk yi saa gaa yi ñoo ngi soññewaat ci fer bi fer lañ soxla fer bi nag ñoo ngi ñaan képp ku ci tàbbi dañuy wax ne nag barkeelu du doy ñuy wax ne ku xeeb barkeelu fekkal gaana gu dee nga laal ca deret ja laal si jëpp ci ngay xam lan la barke di jariñ jaajëf ju bëri nag bu ko kenn xeeb ndax jaajëf ju bëri day dem ba mujj gaw la kon ay ci murit saagaay yi ci feer bi ñu ngi ciy soññee bu baax a baax tey jii ci altine bi ñoo ngi soññee fii ci kër maam Cheikh Ibra feer addiyee feer daal la ñuy laaj ñuy ñaan képp ku ci tàbbeek ndax yàgg ngeen a tàbbi moom waaye képp ku ci tàbbiwaat yàlla na la Cheikh Ibra tàbbalaat ci biiram ndax Cheikh Ibra daa rëy Cheikh Ibra daa yaax waaye nag bërigub diw la nag foo ci yem yaa fa yamale sa bopp kon ay ca murit saagaay 77 248 20 13 ñoo ngi ciy sàkku ñëpp ñu jàpp ci ndax fi mu ne noonu moom fer képp la ñuy xaar fer rek lañ soxla laajoon nañ ciment ngeen def ci pas-pas bi kon ay ca murit ci fer bi tonne bi 550 000 lay jar ku mën a jaayante tonne baax na ku ci mën a jaayante it baax na waaye daal bëri gob diw la moom bëri gob diw nag noo ca tàbbi rek noonu nga cay nii ne kon saa gars yi ay ca murit mën naa dox na dox bëgg naa daal fii ak ngoon ñu am fer bu bare bare bu doon ko gars yi mën a liggéey tey ak suba incha allah jaa ngeen jëf